yàlla xam na ko. Alioune Fall bi amee woon rajo di jarbaat ci man dafa daw rek ñëw ni ma ñëwal ma àdduna baa ngay takk ndax nit ñaa nga ne le wax Senghor pour mu fetal étudiants yi ak syndicalistes yi te catastrophe la fekk mënuma jóg maa ngi soj ba yàqu ma ni ko am nga bindukaay mu ni waaw ma ni jox ma ma bind ni ko dawal jox ko Senghor ma wax ko ni ko bàyyil sa xel ci ni taalibe Isa ibnu Mariam nga te Isa ibnu Mariam li ma la jàngal mooy humilité il faut que tu sois humble mu dem jox ko mu jàng ba noppi def ko nii jox ko chef d'état-major général mu jàng ko ba noppi gannaaw bi mu ñëw ni ma affaire ba tabarkàlla sedd na loolu la ci yàlla dogal. Senghor nag ma gis ko mu ni ma gis nga Isa moo nu sant humilité mais nitu politique xamul humilité modestie la xam. ma ni ko sorewuñu yow itam yaa xëy ma ni ko waaye moom jàngalu la modestie humilité la la jàngal nangam nu soo dañu meloon ni doomu ndey te bés bu ne nu xare loolu kenn mësu ko gis yàlla xam na ko. bi ma ko mujjee gis wallaay ndeysaan mu ni ma danga ma fàttali benn prince grec boo xam ni ku bëggoon sañse la waaw nangam daal di kontaan noonu ni ma ñaata at lay dundati ma ne ko yàlla rek ko xam boobu moom mënuma ko xam yàlla rek ko xam waaye dañu meloon ni ñu bokk ndeeg bàyyi waaye bés bu ne nag ñu jël yet xare ci àdduna lan ko fekk yàlla xam na ko. mu am soxnaam lu mu def loo xam ni yàlla ko dimbali te dama am sama benn doom bu nekk fii ci Ngor di sama xarit di xaritu madame Senghor di sama xarit di xaritu madame Senghor di sama doom boo xam ni maa ko jur bokk na sax tariqa ndax moom ci kër Cheikh Saadu Abi la joxe boppam waaye tudde na ma doom tudde sama sœur doom te bokk na tariqa waaye sama xarit la di xaritu madame Senghor ma xuloog Senghor madame Senghor dem fa ni ko gis nga photo bii dindi ko sama photo kat mu ni ko dindi ko dinaa fi dellu si samedi bu ma koy fekkee rek te samedi ji mu ñëw ànd ak ñaari gendarme fekk photo ba fa mu nekkoon mu dal di ree ni ko dama doon seetlu wallaay ndeysaan ni ko dama la doon seetlu ba xam fu sa pas-pas toll dal di wàññee ko rek dem woolu ji Thierno Amath Mbengue ni ko kaay déglu li may wax Sédar léegi daal na juboo ak Cheikh Tidiane wala ma jël sama bagage dem tugal seetal loolu pour wax la ni fii am na ñu xam seen bopp de parce que ndaw soosale bu xamul woon boppam dana dindi photo ba maa la ko wax te gis naa fi ñoo xam ni ma bokk ak ñoom gën a sore ak ñoom te bañ leen ko waxee dañu dindi sama photo sànni ci àll ba maa la ko wax te mën naa leen tudd fii waaye bañ leen ko waxee dañu dindi sama photo sànni ci àll ba wala bu ñu leen dee filmer ci TF1 wala xaw ma seer nu rajo Sénégal tuddati télévision xaw ma naka la tuddati amul nu tur télévision Sénégal nu mu tudd RTS mu ngoog waaw RTS mu ngoog maa la ko wax RTS pire la tudd waaw wallaay ndeysaan bu RTS ñëwee di ko filmer mu daw daal di wékki xar sama bos nëbbu ci suuf ba ñu filmer ba noppi dem mu soog a wékkaat ma ni seetal loolu dafa baaxul mukk parce que gëm yàlla nag baax na tabarkalla loolu kenn mësu ko gis RTS la wax nga dëgg wax nga dëgg